Zos de na ñoo ñu bëre Zos bu jàmmagat na ñoo ñu bëre ñeme nga loolu équipe loolu 18. Zos na ñoo ñu bëre waaw Zos de na ñoo ñu bëre waaw man ñooñu laa fay bëre quoi waaw jàmmagat ñooñu laa fay bëre Zos de na ñoo ñu bëre waaw salaamaaleykum mbokk internet yi ñu fekk benn champion bu di yaakaaru yëmbal. maa leen nuyu di leen ziar bëre bu baax waaw maa leen nuyu di leen ziar bëre bëre waaw di sant sama ñaari waay yéen nuyu bu baax a baax di sant Boye nekk fii di sant waa yëmbal yéen nuyu bu baax a baax a baax. tur bi Turbo jaar nga si mbapat. waaw jaar naa si mbapat bëri naa mbapat ko daan ci mbapat par champion la. mbapat bëri naa ku këree bëri na. yaa bëgg ba bëri nag instant bëri ay peut-être 5 combats. dugal ni bi si lambu. a lamb bëgg ko rek màgg fekk suñuy grand ñu nekk si di doxal. ñu màgg ñëw fekke leen ci bëgg ko lool na waaw amul bu baax a baax ñu ànd seeg ñoom muy ban champion muy Bip Diop ak Ngal suñuy grand frère Diop soldat yëmbal ak ñeneen ak ñeneen waaw billahi yow lim def si lamb waaw fas yéene dañoo def lu comme ñu ngi si ginnaawam daal fas yéene def lu raw li ñeneen def si lamb ñaata combat nga am arène am naa benn combat samedi laa mujjee bëre arène ba la yaakaar la maa ngi yoole bu ndaw waaw yaa ko daan dañoo niil bi sa bët fan la nga ko teg foo ak koo jëm bu kaay waaw boobu daa bëriwul sax mais bu bëriwul waaw kon neneen lay demee waaw bi tey fi tali bu mujj mu kan lay laaj ko soxla li ak koy laaj ni sama chef mooy jàmmagan di kat ñu foofu ma teg ba léegi bàyyi ma si kenn comme ni ma leen ko waxee woon si jàmmagan ñoom ñëpp bàyyi ma kenn grand ba xale ba mag ci kaw ñoom ñëpp bàyyi ma si kenn kan nga fa siré wala sa morom waaw booy du ma si nekk di siré sax ay yenn booy yoo xam ne maanaam mais da ngay tudd tur ay wax tur booy bëri yaa moo xel mu sel TV moo seet si waaw waxal kan nga bëgg a bëri jàmmagan kan nga bëgg a kii di jàmmagan booy Zos de na ñoo ñu bëre Zos bu jàmmagan na ñoo ñu bëre ñeme nga loolu équipe loolu 18 Zos na ñoo ñu bëre waaw Zos de na ñoo ñu bëre waaw man ñooñu laa fay bëre quoi waaw jàmmagan ñooñu laa fay bëre Zos de na ñoo ñu bëre waaw mais combat boobu est-ce que 18 man waaye ñun dara 18 si ñun attan nañ lépp yëmal lañ dëkk lu ñëw dañ ngay seet mais gone yëmbal yaa tout am na lépp fi lañ dëkk si télé Karol war na sëñ Bam bi si armée lañ dëkk rek dee rek lañ fay xaar waaye dara war na sëñ Bam xaaruluñ dara dee rek lañ fay xaar si armée lañ dëkk fii xaaruluñ dara boo lañ def nànk rek ñoo ngi ñëw rek ak Aliou Abdou di féliciter sama doomu nday Ngal de doon bëri démb la national moo daan moom it waaw moo daan jël bu rëy ba ñu ànd si lépp noonu la demee waaw moo daan jël bu rëy lan moo ko indi waaw temps yi ma gën a nekk boo dama doon liggéey garage du jóge quoi mécanicien laa doon liggéey mécanicien waaw gars yi tuddee le tripo quoi gars yi fa la tripo bu jóge quoi kon daa mel ne ñooñu bëgg na la de waaw ñooñu soo ni leen sax lamb ñu ngi fii xaaj bi yëpp waaw noonu la demee dañuy teew comme ñoom dañuy teggante chaque jour saa ma yàlla lamb damay jóge fii dem ba foofu waaw maa leen di woo waa croisement bu baax si lépp nag maa leen di sant si lépp gis naa lamb yi ni ñu ci taxawee ak ñi jàpp si lamb ji yëpp sama grand yi dëkk fii yëpp baa ma kenn am suma limee damay jum mais maa ngi sant ñëpp waaw gis naa ni ma taxawoo bu baax a baax a baax di sant samay supporters yëpp sama am di jàmm yëpp tënk waaw. alay say gaan baa yaa ngi si jàmm rek waa si jàmm baar sam yàlla tur bi ki Ngal seyaan sengala yaa bu dof pour waa fara bi ki doli yaa daan barki démb waa démb la lamb démb la woon ma ne béewu jël bu Grand Yoff yàlla moo ma si ndam gaan di ko sant yàlla bu baax ne di bëggee ñëpp nag bu bëggee waa yëmbal yëpp képp ku jàpp si lamb ji rek Ngal seyaan seng sant na la gërëm na la war naa fa di sant sama yaay bu baax nag Seydou Diallo jàpp na si lamb ji war na afaraani kërim gaa yi jàpp na si di wax gaa yi gën see jàpp ñun ay xale lañ
yéen ñoo opté làmb la ñuy def kon gars yi nañ ci jàpp bu baax a baax a baax ñun dañoo bàyyi lépp ndax làmb waaw tegee lépp nag làmb rek la ñuy def ñun defuñ leneen. et puis sa bët foo ko teg nii. man maa ngi fi ndax làmb rek isa maa ngi entraîné démb laa door a milieu bëree suba damay dem entraînement làmb ku ma boolee rek bëri naa pare naa ba bëree. jaar ko si mbapat. mbapat nañ ñun ñëpp mbapat nañ dañoo mbapat ba tas. boo daan si mbapat ban champion. daan nañ di ko yëpp koy tax ngeem suñu morom rek daan nañ si mbapat wóor na alxuraan daan nañ ñëpp. kon ana waa avance rek. ana waa avance rek si kanam rek wóor na alxuraan yi keneen ñu ngi fi ndax làmb ñëm waaw làmb la ñuy def. secret su leen ànd si lépp di booloo si lépp di xàccandoo di dóorandoo waaw di xàccandoo di dóorandoo làmb mi ngi yëmbal fii. man a seet naa ba see mais guddi yi toll nii xaw ma lan ngeen sotti ci tari bi mais guddi yi daal yaakaar naa ku jógee fii Malika ba nii boo demee armée sa boo ñëwal victoire loolu lan la ba secret la. yëmbal mooy làmb nag. yëmbal mooy làmb de. xanaa paa yi dafay jóg ñaanti wala lan. lépp yëmbal ñëpp a leen bëgg. waaw ñëpp a leen bëgg booy ay jàmbaar lañ nag. moo tax làmb ñuy wuy si foos. daa metti woon ay jamono mais gens yi ñoo ko téye nii. noonu lañ koy téye ba ruwaa dañ koy indi foos. booy yi déggante si lépp. dañuy ànd si lépp ñun ñëpp yëmbal gi yëpp laa wax benn barak Malika lépp buun sam-sam ñun ñëpp ay ànd si lépp. amaana ñi xamul ñooy ne di wax rek. mais ku xewle nii boo ñëwee di nga xam ni ñi ñooy ànd si lépp ndax boo geesoo di nga gis ñëpp. benn ngeen daal. ñooy ànd si lépp benn lañ lépp benn. ñu fa damay dégg monument di ko wax de. billaay ñooy ànd si lépp Diop. waaw ñooy ànd si lépp kooku suñ gënaa la. da ngay ñaanal jàmm rek billaay. oh. waaw booy di leen moytuloo rek. maanaam lu la liggéey mënul may. leneen mënul la ko may quoi. maanaam booy. ak fukk jeunesse bi rek yaa ma gën a xam mooy loolu mais booy. lu ma leen di wax rek mooy maanaam ñu bàyyi lépp. maanaam liggéey. lépp day jeex. am nit ki loo liggéey rek da ngay am. yaa ngi wax soo supporter. waaw man saa may génn sama lamb booy lu ma leen wax mooy nànk-nànk. ñu ñëpp dem ci jàmm ñu si jàmm bu kenn tooñ kenn. waaw man loolu laay xelal ñëpp saa may génn saa ma génnee taxaw si booy lu ma leen wax rek. dal jàmm na ñëpp dem ci jàmm. waaw man ñëpp laay woo. sa taalibe yaa ngi nii. waaw man booy laa àndal. parce que booy laa fi gis bu mais xale bi rek ay xale rek. gis nga ndonga daara yi lu ñu yàlla nangu ko. xale laa moo tax ay booy rek laa àndal. billaay booy rek laa àndal. ne sa tool na suñu baax. mooy noo dundee waa koñ bi. sëy ñëpp jàmm. respecté ñëpp. lu xale moom ma joxloo lu mag moom ma joxloo. waaw fii boo jëloon sa micro jëlee caaroy ba fii nii boo dégg micro ne ko teel woo. benn wax bi rek la lay wax. dégg nga sama bopp nag mooy dafa yaru. dafa am yar. waaw te loolu maanaam li ñu def lu si ñun bi waa naturel yàllaa ko dogal. waaw ñun. waaw mais wallaahi gars yi man su ma nekkee sama koñ. waaw taalibe laa fi quoi mais su ma génnee. waaw foofu moom beneen léegi tërwoo mooy génn quoi. waaw su ma. maanaam buy génne daal fii doole beneen génn ngay gis daal. allé moom doole lay génnee. sa xel dana dem si borom soow mi. jóge rek bës. jóg. waaw day tàkk rek. di dem. toll na sëñ maam. kon daal fekk say dëkkandoo jàmm daal moo gën dëkkandoo daal jàmm sa gën. mooy yoon sax. mooy yoon ñoo xam ne boo xewlee dañ ciy sonn. ñëpp jóg. waaw kon maam loolu mooy yoon quoi respecté ñëpp. jox ñëpp cër. waaw mooy yoon quoi sa digganteeg say am bi jàmm say dëkkandoo. waaw kontaan naa si ñoom keroog bi ma génnee fii nii. waaw dama xam ne juum sax waruma. génnee fii. bi ma génnee fii nii. ma xoolee mbooloo dama xam ne juum waruma. ma demee fee du ma saax-saaxee sama lamb surtout sama première sortie. ma bëre ñaar moo koy def. booy bi nangul bëre nangul xeex maay attaqué maay song maay def lépp. boo demee ba si biir xam ne kii tamit day xaar nga juum mu faxastal. da ngay xool ni ngay taxawaatee gérer sa lamb. moom ba nga jógee foofu waxaat na ko ma waxaatuñ la. waaw gars ñu ngi waxaat. waaw kan. ñu ngi waxaat ay combat nañ bàyyi ba mu sotti rek. et vidéo yi koy laaj nii. c'est que booy njool mi la ñuy daw. njool mi. waaw njool mi la ñuy daw. te njool moom wiiri jaari ndaari. waaw boo dawee da ngay daw ba dal ci kaw. waaw wiiri rek mu koj la. dóor rek mu tëdd. booy la laa sekk ñoom wulli ba mu nooy nepp. jéegi jàll. mi la ko doon sekk waa arène nationale. wulli rek booy yëpp baa ma si kenn ba si garant yi. wulli ba mu nooy. la nag maa ngi koy dajal nag. si taf la ba mu rëcc la. yaa Bip si yor la malaada bi tof fi. si taf lu nag ba sa waay rëcc la. te doo ko dolleeti. dir waay war na Serigne Bamba. voilà ñu teel ko jël nag mu gaaw moo gën balaa ma leen faa fekk. noonu la demee nag bii bu xureeku bi la nga naan may bu tàng bi. waaye yow sa waay man la malaada bi de.
yow na rek lan maa laa rek dafa laa dul bi voilà Bip Diop moo ngi nii toog di wax ak yow pop ka ñaanal nag yàlla may ka tan bu baaxoon te lu si la waaye suñu teraanga suñu lépp la di sant sama mangal kooki di ko sant moom mi Turbo billaay wallaay taalaay voilà seetaan mosul lenn barki dem moo njaay laa fi am combat war na alxuraani karim ñu taxawuma defal ma lépp billaay yokk ma ay entraînement ay ñoom ngal 55 ñëpp war na alxuraani karim billaay taxawuma defal ma lépp ñu dem ba xam nga fii mbokku fii moom mooy loolu xam nga ñu dem ba fee ndëtte ni ñëw yàq suñ mbokkat war na alxuraan waaw di wax ak gaay nag waaw isaan ba pare arène ni soxla naa si bu baax a baax gaay nañ ma jël ñu bëre lépp génn na nañ ma jël ñu bëre ngir yàlla nañ ma jël waaw di leen wax nag buñ dof loo nag ba borom bëmbi rëcc leen maa ngi ñoom la te dina tar si ñoom lool ñu jël ko nag ñu daan leen nank si dal moo gën balaa maa ñëw voilà ndax esat bi dama koy mabal mais guddi yi doon ni fi daa mel ni lam wuy si leen di guddi yi nga ni guddi yi dafa mel ni la waa yow ku yàlla tàcc boo feccul ñu wax ak yow ñun yàlla dañoo tàcc te yimal dégg naa yimal sax gone yàlla yimal yaa tout déggoo sëñ Muntaxa fii la jaar fii jëdiwul la fii la jaar fii voilà lan fa ñaan mel ñaan gi ñëw waaye Bamba dani lam yadulil Mustafa Muhammad sirel fil jahral fil baraya sana yàlla dégg ko mooy bàyyi sëñ Saalu di bàyyi sëñ Fallu dégg mooy de voilà kooku moo taaloo woon sëñ Mustafa daal di tatloo sëñ Muntaxa Basiru di ka ñaan yàlla yokk ay leeram nag yàlla mën a kooku jàmbaar la kooku fi jàmbaar jeexalee mu foofu la commencé di dem war na alxuraan moo suñ garangal kooku yëpp maanaam ñoom waxuma la ñun de dañuy dem di taxaw ñeneen bàyyi seen i yiite tel seen lépp di ko def si ñeneen waxuma la ñi nga xam ne ñoo leen sës seen i rak waaw ñooñu yàlla fay seen xol rek amiin waay waaw di wax waa làmb dañ gesuwaat bi bu baax a baax dañ ko gesuwaat bu baax a baax dafa am yoon si làmb te incha allah bu neexee yàlla da koy jël ñoo si ginnaawam si lépp baax ginnaawam si lépp kooku romb na baax de set kooku ala yi ngay benn bala yëmbal ñëpp foo amal dafa baax war na alxuraan day cat rek la noonu la demee cat bu rëy la seem la waaw mais moom jàmm rek lay am ndax xolam dafa rafet dëgg la jàmm rek lay am ak lu mën di xew rek jàmm rek lay am waaw kooku jàmbaar yi fa ñaanal jàmm rek ak tawfeex bu baax a baax day dellusiwaat léegi si làmb di wax waa làmb nañ ko geesuwaat bu baax a baax waa làmb nañ ko geesuwaat bu baax bàyyi ko xel bu baax xam ni champion la avenir la si làmb te daa war a jël si lim am si làmb incha allah. lay ziar di la dox sa wàccuwaay Ngal c'est fii nga xam ne mooy yëmbat. waaw ñu ngi lay delloo ziar bu wér di la jox sa wàccuwaay di nuyu képp kuy siiwul site bi la ñu lay ziar bu baax a baax di nuyu caméraman bu baax waaye di ziar waa yëmbal yëpp di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci gox bi waaye di tiitaroo gox bi la ñu koy bëggee bu baax. xale bi ngi feet mu yaakaaru yëmbal xale bi loo xam ci moom loo gis ci moom. waaw côté boobu moom ñu ngi ciy sant quoi ndax booy la te tamit maanaam booy bu am avenir la booy bu ñu déggal sunu rakk la ñoo bokk dret ba bopp la baay waaye di sunu rakk waaw di rakk Bip Diop tamit waaw nekk xale boo xamante ni ay morom kese ñoo nekk ci làmb ji mu nekk xale boo xamante ni yëmbal yëpp am ci moom yaakaar dara bu yàlla def yaakaar waaw yàlla mu yàlla des yaakaar mu nekk xale boo xamante ni xale bu déggal ay magam xale boo xamante ni heure bu génnee fii benn wax bi rek ngay dégg ay nit ku yaru la nit ku teel te nit koo xamante ni maanaam kenn dégg ci moom yenn détails yi yenn problème kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ñun ñi ay magam waaw di ko wax ne ko buñ ko soo fi mu teg tànkam nii foofu kese la waaw bu ko toppee liñ bëgg ci moom yëpp incha allah suñu borom dinañ ko defal. nga dem ak lim la wax bi da nga soo champion lim la wax ak lim seede si yow xale nga te xale mooy yaakaaru ëllëg ko dañ la war a mën a jàppale léegi kàddu yu wax ci la wax ci kàddu yooyu. waaw moom daa baax rek waaw moom nag tënoon baax si lépp laay comme ni taxaw si lépp waaw nu comme nu nga ko waxee rek ñun moom loolu yar ak taalibe rek ko xewul do waaw ñu yar ak taalibe rek la jiite bu dee ngay cadre làmb nag ak noo mën di mel boo ñëwee lu ko raw nga si fekk mais bu nekkee cadre làmb ñu génnee yar ak taalibe rek la ñuy doon jox ñëpp cër respecté ñëpp waaw moom borom baax la rek
moroom mi wax yow la nga waxee sànq rek moom moo ñu gën a baax ni taxaw si côté bépp boo yëkku lay taxaw waaw si lépp si entraînement maanaam si même bu dul entraînement si beneen cadre lam si jàppale boo yëpp léegi nag borom mbooloo sakaloo nee na mu génne fii nee na kii gisagu neen dara ay door démarrer rek. waaw di leen wax rek njool maa ngi ñëw rek comme noonu rek. yow la yaa ngi toog ci tànk yi. si lépp ni di liggéey comme noonu kay. dégg nga li ma la wax nee na boo fonk affaire yi da nga dem de. incha allah day yaakaar naa ci sa grand te lu mu ñaan yàlla dina ko nangu. day ñëw sax incha allah. waaw ñoom seen ginnaaw bu baax a baax. yàlla bu yàlla tas yaakaar. amiin amiin Bip Diop. waaw di sant di santaat waa Yëmbal rek ñi nga xamante ne dañoo taxaw booy bi yëpp ñu ngi leen di sant ay xaritam maa ngi leen di sant bu baax ndax depuis combat bi taxaw ba des ay 2 semaines booy daanaka gàlle la ñuy fanaan ñun ñëpp chaque jour waaw di ci jàpp di yëkkati ay ticket di dem di jaayante comprendre nga seen i fukki dërëm seen i 100 francs seen i 200 ah kutewul booy chaque jour ñii yëkkati seen xaaj di ko def ci booy bi bii dañuy takkale donte ñoom mënuluñ seen bopp dara mais ñi ngi jaayante ngir lan booy bi nekk champion ngir lan booy bi yóbbu mbooloo boo xamante ni noonu képp koo xam ne yaa ngi ci axlu lamb rek maanaam di nga gis di nga ràññee booy si quoi waaw kon loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax képp koo xamante ne yaa ngi nekk xaritu booy waaw di ko jàppale rek ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax waaw di nuyu Ngal 2 moom démb la doon bëre si combat mbapat démb yi yàlla suñu borom defal ko ndam waaw ñu ngi koy félicité bu baax a baax di ko ñaanal ndam yi yàlla na yokk di ko ñaanal li muy séntu ci lamb yàlla na ko gis incha allahu taala waaw di sant waa Yëmbal yëpp di wax nag autorité Yëmbal yi lay jàppale booy Yëmbal yi ndax lamb dafa metti te fii képp koo xam ne day génn drapeau Yëmbal ngay teewal te ñoom bu ñu soxlaa ñun waaw dañuy génn di leen jàppale ci lu bari kon yaakaar naa ñun bu ñu soxlaa war nañu cee jàppale ci lu bari bari ndax bu dul dara ñun drapeau Yëmbal la ñuy teewal drapeau Yëmbal la ñuy génnee korog booy bi mu sottee ko sow vert zone bi rek ak lu lamb ku nekk a jug waaw di wax ci affaire yu Yëmbal di wax ci drapeau Yëmbal bi ndax lan li booy bi def te loolu rek fierté la. non man kay dama seen mel leen mais guddi yi toll nii mu mel ne yéen a moom lamb guddi yi toll nii et puis ñëpp a yëngu lu tax loolu lan la ban secret la am. sant yàlla ndax lamb dañ doon wax naan géejawaay wala ñu ne Pikine waaw di dem ba ne Parcelles léegi nag dañ ne lamb mi ngi yeewoo Yëmbal kon autorité yi nga xamante ni ñu ngi am dara yàlla suñu borom tàcc leen ci dara na ñuy ñëw jàppale booy Yëmbal yi comprendre nga ñoom loolu mooy tax tey jii Yëmbal sax ñu mën ko ràññee lu bari lu Yëmbal dekk ci lu bari waaw nañ ñëw jàppale booy Yëmbal yi ndax booy Yëmbal yi amuñu dara loo xamante ni maanaam ñu ngi koy parparloo ci dara chaque jour dañuy faay boo demee dinnet booy Yëmbal kese nga fay gis ñuy ñàkkante di reyante yaa ngi dégg buñ demee lamb li ñuy génnee fii nii seen benn morom génneetu ko fii nii di géejawaay di Pikine nag fu nekk laa la wax li booy Yëmbal yi di génnee fii ci premier combat ba 2e combat li ñuy génnee fii amul benn booy génnee kon nañ jàppale booy Yëmbal yi ñun ñii la ñu am nañ leen jàppale te autorité yi nekk fii nii maanaam bu politique jotee fii la ñuy ñëw di ñu sanal saa di dugg fii nii di dugg ci sunu maire yi sunu papa yi di ñuy jël si ñun ñuy jaayante di leen jàppale ci lu bari kon suñuy doomu gox bu ñu amee combat sa waay lañ ñëw jàppale leen loolu mooy dëgg mais toog fi ñu toog sa waay wala nga dem seeti leen ñu leen di laaxatoog yooyu noonu amul sens nañ ñëw jàppale doomu Yëmbal yi ñun drapeau Yëmbal la ñuy tiitaroo drapeau Yëmbal la ñuy sagoo ñun ay dërëp yi Yëmbal la ñu yor kon nañ jàppale booy Yëmbal yi. waaw loolu am solo la. waaw loolu rek laa amoon ci lu may wax quoi. mais loolu wax si Xel Ma Sell TV télé bi leen seet tey. waaw di leen siyaaraat bu baax a baax di leen ñaanal yàlla suñu borom maanaam site bii nii ñu koy dégg fépp foo xamante ne ñu ngi koy dégg télé bu mag la ñu ko fay dégg ba mu dem ba yor télé bu mag incha allah ñu dem ba mu nekk télé incha allah ñu ngi leen koy ñaanal di ko dagaan suñu borom incha allah mu defal leen ko bu baax a baax. waaw merci yéen a baax. fi ñu dégg samp yooyu yàlla nañ fi dégg li dégg ndaanaan yi yàlla nañ fi dégg ndax fii yéen jaar fi la Balla Gaye jaar fi la Modou Lo jaar fi la Siteu jaar fi la Ama jaar kon nag si kaw si kanam rek góorgóorlu rek seede yi tamit rek. benn wax na njool mi ngi ñëw borom bëm. waaw booy bal laa soxla nañ ñëw ba am kenn. wulli ba mu nooy laa seef ak ñoom. soo version bi waaw soo mi dama gaaw. donc day ñëw chaque jour. kii sottee ko sow dëkk Yëmbal kii sottee ko sow dëkk Yëmbal loolu ban secret la. lamb ñoo ko téye gars yi ñaam lamb daa ñëw Parcelles. gars yi ne nii
lamb bi mu ñëwee yëmbal nii lañ ko def. waaw man damaa fi lu ma jaaxal mbër moo dem seeti nii day takk verre yi pour lan la verre yi nii man moo ma si jaaxal la. noir fi. waaw lu ma fi nii ban secret moo si ne. ñooy borom yi. ni ñu demee la sax mais sama position. fàtte sama poste da fàtte billaay wallaay. yëpp. kon booy moo ko fekk sama gars yóbbu ko mais kon dama koy indaal. wallaay taalaay. mais sax bi noonu yàlla jàppale waay. waaw yàlla def am rek quoi. yàlla jàppale. Diop yi ñu koy ñaan yàlla fëgg gën a fëgg boppam. ndeysaan ki di dégg ndaanaan yàlla nañ fa dégg si kaw si kanam rek góorgóorlu leen waay waaw gars yi nañu jàppale yëmbal yaa tout am na lépp xoolal xale yi xoolal champion yi toog soo fi toog ay xayra lay gis. ak looy tàgg ak looy sant kàddu yu mujj yi. di sant samay grand bu baax a baax suma waa écurie sama coach yi mbaa ma kenn maa ngi sant ñëpp sonn nañ ci làmb di sant waa yëmbal yi benn barak Malika Sam-Sam Buun Kër Masar Korosma ñëpp maa leen di sant gis naa taxawaay beeg lépp waaw di sant sama grand yi sama waa écurie maa leen di sant di sant booy mi àndal yëpp booy xa damay jóge entraînement sax ñu toog booy jël seen sakos jëmbal fii nii benn problème am muy jàppale boo xoolee yeneen gox yi nii jëm taawun na le dañuy jël làmb jël ay ticket dem si seen maire wala seeni maanaam ñi nga xam ne ñoo leen war a jàppale jëndal leen bolok ñu ñëw may ko booy dem stade mais fii nii booy ñooy jël ticket yi laa bu timis si maasee topp guddi yi bu dugg si yenn garaan yi. mais si autorité yi. yéen ñu ngi leen di woo si interview mi ngi dem si ñoom. imagine tur ñoom ñoo ne si mairie bi ñooy ne si kii bi waxati di tur. ñoom ñëpp a ngi si ki si mel ni ñoom Baaragay sama signature bu mujj rek dañ leen yëmbal bëri na autorité. waaw ay lim. bëri na autorité de mais mennum Seydou Diallo si autorité yi laa xam ne mooy yëkkati somme bu bëri dañuy dem si moom. wala mën nañ ko bañ a yëgal de. ñëw rek jeeg saa rek ñëw mais lu métti dina yëkkati benn somme nañ téye leen nii wax da ngeen maa bett bu baax la. waaw ñun bi nga santul rek kon góor wuñ ko waa wax da say jàpp ak suñu yeneen grand papi da si mel ni papi borom France moom tamit bi ñu suba la làmb ci affaire yi jàmp lool gars bi nga woowee dafa yëkkati somme bu bëri envoyé ñu waaw te loolu maanaam ku la yëgul rek du la ko defal ko waaw tey de maanaam cër boobu noonu moom la ñuy ànd ak ñoom ba fa du xaalis nag quoi mais làmb la ñun bu dul làmb ñun booy si toog yëpp bu dul làmb bu ñu xëyee dañuy dem liggéey mais làmb moo laaj loolu quoi pour jàppale bi gars yi ñu leen ci woowaat di leen si ñaaxaat maire yi nekk yëmbal yëpp autorité yëpp leen wax ne nañuy jàppale booy si làmb ndax làmb dafa métti surtout banlieue fii nii ñu ciy jàppale bu baax a baax a baax. seen monsieur de TV aussi télé bi ñëw seet si la. waaw télé bi di ñaan yàlla yéen a jëm si kanam rek. dama doon liggéey tudd. Monsieur TV waaw yéen ñaanal yàlla na jëm si kanam. waaw dem ba doon télé bu mag bu ñëpp di dégg si àdduna. amiin waaw. waaw yal na ko yàlla mën na ko yal na ko yàlla def. waaw mu dem ba doon ay télé. amiin waay. waaw di ñaanal ñëpp jàmm. waaw Sénégal yal na fi yàlla def jàmm. waay. waaw noonu la demee. di wax borom buum bi ñëw na. waaw borom buum ñëw na. waaw nay de. mais Ada Fass tey nar a def kii di Ada Fass xale boobu moom it. arrêté. waaw xale boobu. xale boobu man coow teel a ko topp de. da koy jëlee yow na koy yàlla boobu. mooy ñun coow mënu si ñun dara. coow dañuy yokk doole rek. waaw ñun seytaane rek. waaw ñun seytaane lañuy dawee si lépp ñun ay seytaane rek. waaw dañuy ànd ak seytaane si lépp. coow dañuy yokk doole rek mënu si ñun dara. wala demee. merci waay. kon lii fekk benn champion. di jar a jàppale mu nekk yëmbal. di doomu wax bi kii ko jàppale ndaanaan. yaakaar naa fi mu loo toll si lambu ak Siteu ak Balla Gaye yàlla ba àgg. yaa xam li nga bëgg si sa carrière si lambu yàlla na ko yàlla defal ñu ngi ñaanal tamit grand Bip Diop yàlla suñu borom gën ko wéral gën koo dolli wér quoi. waaw wala yàlla ñu lay champion mboolem champion ñu fi nekk yëpp ñu ngi leen di ñaanal fi di dégg Balla Gaye ñoom ak ñoom Modou Lo ak ñoom Ama yaa ngi dégg yàlla nañ fa dégg ndax fii ngeen jaar Balla Gaye fi la jaar Modou Lo fi la jaar Siteu fi la jaar Ama fi la jaar gën leen a fonk seeni waajur fonk juree waxtu yi jàpp rek yow bàyyi en avant avance si kaw si kanam rek dégg nga Xel mu Sell TV nag moo fi ñëwoon dégg nga abonné si waaw